Boas Beat. mbokki internet Dose TV jërë ngeen jëf seen actualité du jour tey talaata yemoo ko ñaar fukki fan ak ñett ci weerum août 2022 dañuy dem foofee ca diwaanu Linguère benn xale bu góor bu am ñaar fukki at ak ñaar lañ fa daal di faat ki def jëf ju ñaaw jooju nag mooy papam li waral mu def ko kenn xamagu ko waaye liñ ci mën a jàpp rek moom baay ji daal dina daw dugg ci àll bi kenn gisagu ko moom néew bi daal nañ ko yóbbu foofee ca morgue hôpital bu Magatte Lô bu Linguère ñi di waa gendarmerie nag daal nañu ubbi enquête ngir xam lan moo waral jëf jooje. ab xibaar bu ñeel mbirum phobie kii di Seydina Fall alliance Bougazelli ex député APR mi nga xamante ni dañ ko arrêté woon ci mois de novembre 2019 moom ak ñi nga xamante ni moom la sekkaloon mbir jooje ba ñu déposé woon leen sous mandat de dépôt liñ leen doon toppee nag mooy association de malfaiteurs, contrefaçon et fabrication de signes monétaires, blanchissement de capitaux et tentative de corruption. moom Bougazelli ak ñi nga xamante ni ñoom la sekkaloon mbir moom mi nag daal dinañ leen libéré ñu ñibbi seen kër am si ñoo xamante ni dañoo am liberté provisoire foofee ci tribunal Pikine Guédiawaye benn agresseur bu dangereux Amadou Fall Diogo moo fa daal di rëcc niki démb mu nekkoon ab agresseur bu dangereux boo xamante ni dañ ko yàgg wër moom Amadou Fall Diogo nag dañ ko arrêté woon ci guddi samedi jëm dimanche 21 août ca quartier Ndiarème ca diwaan Guédiawaye moom nag dal dinay rëcc niki démb ci altine bi jamono bi ñuy wax ak yéen nag ñu ngi koy wër waaye kenn gisagu ko. ñu desandi ci coowal Farba Ngom moom mi nga xamante ni dafa yëkkati woon ay kaddu yoo xamante ni dafa indi woon coow bu bari ci biir réew mi li ko waral noonu nag mooy Farba Ngom ne day yóbbu kii di Adji Sarr foofee ca Makka si noonu nag ñu bari daal ci kawam ñu dem ba di ko fàttaliku moom Farba Ngom fu mu jëlee xaalis bi nga xamante ni moom yore na ko ñu dem sax ba ñu koy jiiñ li nga xamante ni mooy sàcc. sénégalais yi nag daal dinañoo xamle ni rek moom Adji Sarr soxlawul génn réew mi rawatina mu dem foofee ca Makka ndax viol bi nga xamante ni jiiñ na ko kii di Ousmane Sonko defa daal di leer ba loolu waral rek ñoom sénégalais yi nee nañu kii di Adji Sarr warul génn ci biir réew mi même bu fekkee day daal di dem foofee ca diwaanu Makka ngir daal di tuub na njëkkee fii ci biir réew mi ndax fukk ak ñeenti personnes ñi nga xamante ni dañoo décédé woon ci mois de mars boobu moom Adji Sarr moom moo ko waraloon ba rek di koy wax moom bu fekkee dafay dem foofee ca diwaanu Makka ngir tuubi rek na njëkkee fii ci biir réew mi tuubal sénégalais yi. mu nekkoon nag ay kàddu yoo xamante ni ñoom sénégalais yëkkati nañ ko jëmale ko kii di Farba Ngom. ñu dem foofee ca Pikine marché Zeng lu doy waar moo fa daal di am ab benn mandikat moo fa daal di jël benn muula dóor ko benn xale bu am benn attaque genn wàll ba moom xale bi dafa jaaree xëm ba jamono bi ñuy wax ak yéen moom xale bi yeewoogul waaye nag moom mandikat bi nga xamante ni moo def jëf jooje ñi nga xamante ni ñoo fa nekkoon tuuti moo desoon ñu yóbbu ko ci barsak laata police di ñëw ñi fa nekkoon dañ ko daal di jàpp dóor ko ay dóor yu métti. ñu daal di ko jeexale foofee ca diwaanu Touba am na benn xale bu góor boo xamante ni bakkanam dafa des ci ndox mi mu nekk benn xale bu góor bu am fukki at ak ñett moom nag daal di nay ñàkk bakkanam ci ndox mi mu doon lu métti loo xamante ni dal na askanu Touba niki tey mbokki internet Dose TV loolu lañ la indiloon ci ay xibaar jërë ngeen jëf.